yi gannaaw bu ñu sante suñu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla na nu yàlla boole jéggal di fàttali suñu bopp nu fab suñuy pas-pas suñuy wax ak suñuy jëf teg ko ci taqwallah mooy nag ko yàlla santaane te bu ñu seen mukk fu mu ñuy tere te di ñaan yàlla ñun ñëpp saa bu ñu koy wuy ci na fekk nu doon dëgg-dëgg jullit tomb bi ñuy fàttalante sunu borom moo wax ci alquran ne fa dakkir in nafaati dikra am na feneen fu mu wax ne fa dakkir fa inna dikra tanfau almuminin fàttali mën naa fàttali ku xamoon ba noppi ba tàmbalee wàcc ay yoxoom ndax miin bu mu ko miin waaye mën naa amal njëriñ lool moom fàttali si koo xam ne xamagutoon tom bi ñu fàttali mooy li ñu fa dajale julli moom kenn nattableetu ko nu mu toll ci diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dafa mel ni bopp ci jëmm ji dox kenn ku ne xam na ne luy dox di dem saa buñ dogee bopp ba aw turam dana soppiku du tudd diw moom tuddoon du tudd lam tuddoon kon kenn mënut a dund di dox di def ay yiteem te fekk tàggoo na ak boppam ba waaye nag am solo gum am solo sunu borom fonk ko tax na mooy benn ci yi nga xam ne ba ko yàlla di jox yonent bi daf koo woolu yu néew ci moom kenn waaye am solo gum am solo it bokk na ci yitte ji ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon ba mu ciy bàyyi ko di nëbbu ci suñuy gët bokk na ci la mujj a wax as-salaata wa ma malakat aymanukum maa ngi leen di dénk julli di leen ko dénk ak ku ngeen jaboote kon boog lu nit miin daal di koy tàmbalee yàpp wala du sax ci moom dara te moo ne am na ci yooyu rawati ak jaamu yàlla lu ko nit gën a mën a def lu ko nit gën a def mu gën a neex ci moom ndax ruu lay dundal tey di làggal ay cër ci jëf lu baax moom julli nag am na ay charte kenn du toog ba mu neex ko rek mu ne ñoo ket fekk waxtu julli jot na rek muy def ni gaa yi déedéet am na fu muy jaare ji ku bëgg a xam charte yi na dem ca borom xam-xam yëpp ngeen dal ne luy charte julli doon nañ ci misaal keroo ne ëllëg kenn du lay ak suñu borom naa ko dama xamutoon xam lu yomb la te nit dana xam loo xam ne xam charte julli ak arkaan ya moo ko gën a jafe nit mën naa xam lu gën a jafe xam charte julli ak arkaan julli ak waajibaat ak xam waxtu julli loolu moom moo ci gën a yéene ci am na ñoo xam ne ca jamono yu jëkkee ci Tuubaa dawuñ xam waxtu bi julli lu tax saa bu waxtu wi tàbbee jumaa ju mag ji ci penc mi dana sone bu sonee na teg te wóote wuñu lu ñuy deflu dañuy xam ne waxtu julli bee tàbbi dañ ne teg ab diir boo xam ne dem wuti ndox xaj na fa wala sangu bu dee julli ci àjjuma la ñu soog a nodd suñ nodd day dañ néggandiku ab diir ba ñaman a ñëw ñu soog a julli kon boog ñu baree bari ci waxtu julli moom foofu lañ ajoon seenu xam waaye léegi si fi mu ne kenn ku nekk mi ngi ci jibaam loo xam ne am na fu muy jaar waxtu saa bu jotee mu fàttali ndax kooku day nodd sax moom fàtt kon boog lay woow moom day daal di dagg fi saa si kon boog lu am solo la bu ñu mënta wax ne mooy la ëpp solo ci dundu jullit bi moom daal itam la yàlla leeral ba mu leer nañ lim leeral ba mu leer nañ mooy saa bu ñu demee ba nga xam ne fitna da juddu ba kenn talatu sax lekk ak naan moom du tax julli taxaw wa ida kunta fihim fa aqamta lahum as-salata faltaqum taifatun minhum ma'aka wal yaxudu aslihatahum suñ demee ba fitna juddu ba nga xam ne kenn talut lekk ak naan ndax ci
yu tax julli taxaw foofu lañ gisee fu yàlla détaillé benn ci yim détaillé am na yu détaillé yenn waaye boobu julli la ci tànn ne bu julli bu waxtu fitna amee ba kenn talatutu du tax julli taxaw nii la ñuy jullee loolu it ku dem ca waroon koo xam ñoom dendal ne dama dégg ñu ne fitna bu amee tax julli taxaw it dana ko leeral julli ko kenn muy def mu mel ne nag kon lamboo na ay yëf yoo xam ne ka koy def connexion direct lii xew leen ñu koy wax live nga xam ne da ngay wax ñëpp di la seetaan nga toog fa nga toog moo xam muy wax jàmm moo xam muy wax fitna yan ci Yàlla musal kii julli saa bu yëkkatee ay yoxoom kàbbar bi muy tàbbee ci julli bi ñu koy tuddee takbiratul ihram li muy wane mooy am nañu daan nuyoo noonu seeni kilifa yëkkati ay yoxo taxaw waaye julli bi nag moom su ko defee la muy misaal mooy màggug suñu borom gi lay misaal kenn taxaw ci kanamam bu di ko gis ci ay gëtam waaye xam na ne koo xam nga koy gis mu ne ko la ma jàppoon lépp bàyyi naa ko sama yoxo nii dara nekku ci waaye bu rukkoo moom am na ñoo xam ne bu ñu daan nuyu seeni kilifa ca julli lislaam dañ daan rukkoo ba na leen siggilee kon kii julli saa bu rukkooxee la muy wéral dëgg mooy mag suñu borom bi taxe ndax kenn nekku fa ku mu gis kuy tax muy rukkoo waaye kooku moom mu nga ne jàkk di ko gis ni suñu borom ne jàkk di gis ñëpp nag misaal mu gàtt ku tiim ay mellentaan wala ay xorondoom di xool fa ñuy jële di xool fa ñuy jëm buñ ne yàlla mi gis lépp dana yomb xam loolu waaye nag bu fabee jëm bi ak bakkanam bi ak yoxom yeeg bëti wu mag teg tànkam ya lépp dëpp ko ci suuf la muy tegtale mooy moom niitu dara ci kanam magut suñu borom bi donte am nañu daan nuyoo noona itam nga xam ne dañuy sujjóot dëpp seen jë dëpp seen bakkan ak seeni wuum ak seeni yox ak seen cati tànk dawuñ ca am dara waaye yii ma jotaguna lim ak yi ma limut yëpp lenn du ca neen ndax suñu borom lu ci nekk ma ngi ko bind ma ngi ko téye te dana ci àtte nit ëllëg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa wax ne moom day balaa xelama dal rek daa waaj ñëw julli ñaari rakka lu mu ko fekke woon ci xalaat dana tàggoog moom ndax kii teew fi kanamam mu teew fi kanamam moo tax sëñ bu mag bi ne buñ la laajee ana ko ak tooñ diggante nag boroomam tooñ ñetti xaaj la am na tooñ koo xam ne nit ki daf koy tooñ suñu borom mu tudd bàkkaar am na tooñ koo xam ne nit daf koy tooñ mbokkum jullitam wala mbokkum nitam mu tudd xaq waaye am na tooñ koo xam ne nag nit ki daf ko tooñ boppam nag mooy nuur ci lu yàllay tere kenn ci yàlla musal sëñ bi dafa bind ci téeréem ne wan maadima dan bi lil mu axir xata tafutahu bila duri bu ñu laajee ki lu mu tooñ suñu boroom ci bàkkaar bopp tuub ubbi na ay buntam na ko tuub gaaw mooy koo xam ne waxtu daa tàbbi amut ngànt jaamu yàlla boo gis nag am na ngànt waaye ngànt yooyu nit ki mooy tànnal boppam ngàntul boppam waaye sariya moo naan lii mooy ngàntul lii su amul ngànt ba waxtu ba jàll nee na bu ñu la laajee ci ëppale lu mu toll neer koo xam ne waxtu ñëw ne sone nañ sone ko dikk ci noonu ma ko waxee ba nopp ba julli bañ dem ba tasaaroo mu nekk la nekk amutu soxla loolu lay tekki ban naaw de ma dan billi mu axir waxtu julli xataa tafutahu ba waxtu wa dem ba jeex te moo ne du diine tëj bunt yëpp tëj volonté ci misaal waxtu tisbaar ak takkusaan ku leen ci ëpp yërmande moo julli gee bëriwul tisbaar saa bu tàmbalee ba jant bi soo boo ko jullee julli nga tisbaar fayoo ko waaye am na nag waxtu wuñ ko gën a taamoo am na ku ma wax ku jaxasoo nag suñu saa fan yii rek ñee daf koo laaj ne ko daa am lu may laaj de mu ne ko bismillah mu ne ko waxtu julli dañu fa ñuy liggéeyee dañ dut ñuy may liggéey ba dañu ko dut may ñu julli waxtu wu ne waaye dañuy bàyyi ba dem kër ga def ko benn yoon moom la ñenn ñi wax en groupe
suñu soye bu ne ko ah borom de fa mu ko gënalee moom mooy fa bopp waxtu fa ko borom bëgg day mooy fa waxtu rek dañ leen a tere ngeen def ko mu ne ko déedéet mu ne borom ñi ko digli de fa mu ko gënalee mooy ca waxtu boo xoolee tisbaar ba jant bi so yàgg na lool boo xoolee fi jant bi sooyee timis jot timis ak gee dañuy ànd di dem ba fajar di jot diggante boobu nag bokk yi nit dana fi def lu bari loo xam ne dem jullee ko gën a yomb moo ko gën a gaaw te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee li ñuy jëkk a laaj nit ci bàmmeelam diggante nag awwalu ma yuxaasabu alayhi al abdu yawma alqiyamati as-salaa fa ida saluhat kaafata amalihi wala xam waxew su xasee ba baax te la cay jiitu mooy fas ku yéene def jaarale ko nañ la ko sante nee na su boobaa suñ xoolee mu mel na ko waaj a mane waaye ànd nag ixlaas gu wéer gu leer nee na su boobaa ya ca des yëpp day yomb ndax yooya am na si yoo xam ne at mu jot lay ñëw wenn yoon am na si yoo xam ne sax nit ki du ko mas a mën a def ci dundam lu ci mel ne aj mag aj nit mën a dund ba faatu du ko mas a def ndax mënu ko walillahi ala nnaasi hajjul bayti man istataa ilayhi sabila waaye am na ñooñu itam asaka dund nañ ba faatu mësuñu koo joxe ndax amuñu luñ génne asaka kon boog am na it ñoo xam ne weeru koor par at say ñëw waaye mën naa am fekk leen ci wérité goo xam ne duñ ko mës a def waaye nag julli moom ngante yee tax nit duutu ko man ba mu wàcc ko li wérité wóor mooy ay bokkam amatuñ ci moom yaakaar ndax téere bii ma doon jàng léegi muy ak jawharun nafis am na ci yeneen sëñ bi leeral na te bu baax a baax ku dem ba ne laaj ba mënut a yëngu sax benn nee na juróom-ñaari xaaj la am ñeenti xaaj yu jëkk yi ku ko man def sa ñett yu mujjee benn ak julleem baaxul ba ci jiitu mooy koo xam ne mën naa taxaw temm nii ma def nii lalul fenn dara nee na kooku loolu mooy farataam su fekkee mënu ko bu mu tax mu def kaw lay na xool ba xam dana mën a wéeru ca lal ba wala ca armoire ba def comme déet su ko mënee ay ca wàcce ko bu ko mënu nga xam ne mënut a taxaw te mënut a wéeru ci fenn di ko def na gàpp gàpparu boobee it su ko mënee toog joj ne dooj gi toog kuy gàppam day yëkkati tànk nday jooram banque ko mooy taxawaay su ko mënee mu defee ko noonu su ko mënu te mën a wéeru ci def ko mu def ko noonu kon wàcce bu ko ba tey su mënut yooyu lenn muy yent yooyu taxaw temm taxaw wéeru toog wéeru taxaw bu mu wàcc ko te kooku na nga toll ci nga di ko xol ak di ko neexal ngir mu naan wala mu lekk kenn ku nekk di ko laaj ana foo dencoon nangam bëgg ca gaaw a jot bu róo garoo texe amutuñ ci moom yaakaar mu ne ko mën ngaa tëdd ak weta mu ne waaw mu ne ko gan ci mu ne mën na yaa yëpp de mu ne ko tëddal ndey joor sa bopp jëm xibla rek ngir juñ bu ko way ak si jur jël suuf teg ci sa jëboo ko def si jur mu ne mënut ndey joor mu ne ko ndax mën nga càmm mooy mu ne waaw mu ne ko ay cëg mu des benn mu ne ko mënul ndey joor mënul càmm mooy ci tëdd ak wet mu ne ko waaw waaye mën ngaa jaaxaar mu ne waaw mu ne ko jaaxaar nag kon di junj su demee ba mënut a jaaxaar nag moom nga xam ne mënut a gannaaw ga bañ na nag su boobay dañuy taxaw di xaar ba xam lu muy man waaye li seet ruugaa ngi dem ak dikk moom dañ ko wàcc moom mii moo wax ni wala takun muaxira salaati an waqtiha bi gayri udrin yaati koo xam ne yàgg nga tuddoo waxtu wu jot na nga ko jooxee bul nit comme jàll te amoo ngant loo xam ne sharia moo koy leeral wala takun muaxira salaati bi gayri ma udrin an il awqaati ci ñu ngant moom doy na ci misaal biñ ko indee Tuubaa dañ koy fàttewaat ci ñor gu ko julli ñor waxaaliwuñ ba muy dund jeexitam yëpp moo julliwuñ fi rek ngay gis waaye ba mu demee ba sunu borom jëfi coobareem ci moom bañ indi ko Tuubaa gii bay bëgg a sottal la fajar xar
julli jot noddkat ba nodd ñu ne ko fa ñukk mooy dañoo fas seeni loxo ba set bi ñu dem julli ci dañ sëlmale Sëñ Cerno ne Sëñ Mbàkke Buso nii da la ñu wax lu ngeen mën a nekk su waxtu julli jotee nañ ko bàyyi dem julli ci xool leen bokk yi foofee ñu toll woon ak foofee ñu ñàkkoon keroog ak taxawaay boobee waaye njàngama daa mokk ci ñoom ñu di ko dund di ko def ci kanamam ba seen yaram tàmm ko ba nga xam ne dara mënut a dox seen diggante ko bañ jullee ba àggal ba def la ñuy def lépp dañ daan def démb ak barki démb la newoon ci dëkk bi ak nit ak néew ci lañ gis nit ñi jongoro toog fa moo leen ko yëgal mënoon nañ ko def ba dem te kenn du ko yëg waaye julli moo yàggal seen jëf joojee kon moom loolu lu ma ta bàyyi xel la waaye moom yi waxoon nag masana tàllal yoxoom ba xasat ba génn ba ci conc mu jubal ko xocc ne julli mi ngi nii ku ko jubal bu ëllëgee loo dëngaloon julli dana ko jubbanti daa di koy sëggal ne ku ko sàggane ba mu mel nii su ëllëgee loo jubaloon julli dana ko bu seeree rek ñu delloo wal ko sa gannaaw yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin